Whole iPhone is love. The mala bug wreck, this is my hall. Je dois que like lol. Ah, mais sama yaay mo to mala kwena. Mais sa khalis la mandé wala sa khalis ndey? Eh, bayil nga nan sama khalis ndey. Du lolou djou fal, mais xam nga sama yaay dafa compliqué te bu gisé nga mandi man duna ma ci wax lu nek. Soit xam nga dina mala téré sax te man buguma lolou ndax dama la bëgg. Sunu kër mom da nga fexé bo fi ñew nga correct. Xamone na né dina la wax ci yu démé non. Mais mom c'est lucide na mom. Ari? Normal, non. Normal la ké. Ci ci ciara la def. Non xama bima ñëwé ni ma waxé ak mom non lay tonto ni may xolé non lay xolé dang ma ngi wat dang ma ngi wat é rek lén dé luma lay wat duñ wat sa bop bi non ma tan lu kon du fa teudal ni nga nan ma wut tan du fa na mëna la ki kenn la ki kenn sama loxo la ñëwul teud sama kaw fi fi ngi teud ma bay dama lay amortir fi mais ce trondo bi may and ak mom du man du mom yalla la man suma mandé sama khalis la nané waw sama khalis lay nané mom lay mandé man man la engagé man bu défé ni nak lolu moy yëngël sey bi wala moy indi problème nax na bopam té suma ko fekkon tay dina xamné limi yobanté yépp jotna Binta, naya def. Naya fere. Binta, dama bëgg ñu waxtaan. Binta, bu ma xol de, dama bëgg nga déglu ma. Man dégg naa la, yow laay ragal nga bañ a xam li ngay wax. Waaw, kay, kooku nag moom laa la bëgg a may. Lan? Man ñoon laa la bëgg a may. Mbalak yow xam nga ma ci mbalak wola dila waxi fulla nga nan ma mbalak ma ñoon lay wax nak mom ba paré mom la lay may un point un trait sama xarit yi nek europe ñepp ngi taxaw ma lan len sama raq sama ciatu yaay dañ koy tak wa legi soti sa def ci la nga di téré mak un drogué un vaurien ko xamne day lagar lagar ci mbedd ni ah saful neex saful nakari ben chemise ben pantalon fu yow tan nga dof ay ndey kum ay ndey kumba ndey kumba war nga wax li ci djofal mais ndey kumba djofal boudé drogué di mandikat di lénen ak lénen ken gënuko djofal baxna djofal yaruna djofal xol bu rafetna djofal lum am joxna mako té djofal man dama ko bëgg parce dafa bax binta waru gar yegi ya ko yobbu hein c'est bon wa bax do mo defal ben plat té touti ma mos c'est le koy Ali Nyox. Why?